dox bu mujj bi rek maanaam tey jii mu nga ci suñu dox bi maanaam tey maa ngi fi jaar altine la ñu fi jaar dem diggante Toubacouta Néma Nding Néma Ba jàpp Daasalaam yi jëm Néma Ba côté yooyu wóor ko dugg ñëw parce que teeru bi ngay gis ni jot nañ ko yëngu tuuti waaye xoolal li fi jëlee waaw lii gis nga ko affaire baa ngi waaw lii lañ jot a faraat ci gàtt bi bu mujj baa ngi nii lii lañ ñu indaale mais nag lii lañ war yàlla war sëñal ci diggante bi waaw mu ngi nii mu ngi nii waaw gis nga ko nii lañ koy liggéeyee de gis nga ko mu ngi nii affaire yaa ngi nii côté yaa ngi nii jiw nag waaw parfois xoolal guubu dugub bi léegi amul sens kii xam nga ne buñ ko defoon cere moo gënoon ñu kii ko nii de ah waaw léegi guubu basi moom vraiment fii moo amul sens gis nga ko mu lii mooy li ñu jot a foraatu yaa ngi dégg ci suñuy war ñu nii rek wala